histoire bi ma lay nettali tey nag histoire benn góor la ak sëtam ak benn montre bu màgget boo xam ne góor gi da koo doon ci papaam. histoire bi nag boo ko dégloo ba mu jeex dina am leçon bu rëy boo xam ne di nga ko ci jàngee te leçon boobu mun na la jëriñ ci sa àdduna mun na soppi sa àdduna. benn góor la woon boo xamante ni dafa am benn montre bu mu doon ci papaam. montre bi nag montre bu yàgg la, am na lu mat 2 téeméeri at. góor gi bi mu demee ba yaakaar nag li ko dese ci àdduna ci dund bëreetul mu woo doom ji ba mu ñëw. bi mu woowee doom ji ba mu ñëw lii la ko wax, mu ne ko yow sama doom montre bi kat dama la ko bëgg a jox ndaxte sa papa moo ma ko joxoon, ndaxte sama papa moo ma ko joxoon te sama papa dane ci papaam la ko doon ne montre bu yàgg la ñu koy doonante. comme nag wóolootuma sama bopp ma ne naa la ko jox balaa may génn àdduna ñu ko koy bañ a gis, ma jox la ko montre bi léegi jóge na ci samay loxo ñëw ci say loxo léegi yaay borom. waaye nag dina am lu ma la dénk, dama bëgg nga dem ci horloge bi nekk ci bopp koñ bi nga dem nga ne ko montre bi da nga koo bëgg a jaay pour nga xool ba xam njëgam fan la war a toll. xale bi daal jël montre bi daal dem, bi mu demee ba ci horloge bi nuyoo ñëw ne ko man kat montre bii ma yore dama koo bëggoon a jaay. horloge bi ne ko ma xool, xale bi jox ko montre bi. horloge bi xool montre bi xool ko nit daal ubbi xool yépp ba mu egg ne ko montre bi de 3000 francs laa ci mën te sans waxaale, ndaxte sa montre bi wax dëgg fa yàlla montre bi dafay yàgg li kenn taxatu ko, xëy dama jënd ko nii rek ndaxte lim nekk xaw a aare nii rek. xale bi ne ko kon bàyyi ma demaat laaj sama papa ba xam. xale bi ñëwaat ci papa ji ne ko man ka dem naa ci horloge bi ci bopp koñ bi waaye moom 3000 kese la ma ci fay. papa ñu ko mu ne ko waaw. mu ne ko kon da ngay dem ci ki nga xamante ni yor na boutique ci bopp koñ, borom boutique bi xëy na boo demee bu dina la ci fay lu gën a tane loolu. xale bi daal dem bi mu demee ci borom boutique bi ñëw ne ko man kat nuyoo ba pare ne ko montre bi kat sama papa moom ko jox neen daf ko bëgg a jaay ndax soxla nga ko. borom boutique bi xool ne ko lii lu ma koy doyee xanaa comme sa papa la de mun naa la ci fay boo bëggee 3000 ma jënd ko te waxaalu moo bëggee 3000 ndax ma koy def rek ndax lim sa papa li moo xam te mu koy jaay waaye montre bi sax soxlawu ma ko ndax daa màgget. xale bi ne ko kon xaar ma dem wax ko ba xam. mu ñëwaat wax papa ji ne ko xam nga nooy def, da ngay dem ci musée bi nekk ci dëkk ba te nga xam ni bagage yi yàgg yeeg yooyu fa lañ koy teg. ñoom boo demee nga leen ñu xool ko nga laaj leen ba xam ñoom bëgg nañ ko, buñ ko bëggee nga jaay leen ko. xale bi daal dem ci musée ba, bi mu demee gis ki yor musée bi waxataan ak moom ne ko man kat montre bi laa yoroon sama papa ne ma bu dee soxla ngeen ko ma jaay leen ko. borom musée bi ne ko ma xool mu jox ko mu ne ko xaar ma ñëw. xale bi toog di ko xaar borom musée bi dugg dem ci ki nga xamante ne mooy spécialiste yu yàgg yi ndax dina xam ban kañ lañ ko date ndax am na authenticité. bi mu demee ci kooku xool li mu xam ci montre bi yëpp mu wax ko montre bi njëriñ gi mu am ak raar gi mu raar nga xam ni façon montre bi kenn gisatu ko. waa ji bi mu génnee ne booy bi montre bi kat boo bëggee mën nañ la cee fay 1 million. xale bi ne ko 1 million mu ne ko waaw nañ la fay 1 million mu ne ko waaye dama koo jaay di fa ma dem wax sama papa ba pare parce que moom waxoon ma ñëw fii wan leen ko. mu ne ko waaw demal tey na nga gaaw ñëw na parce que ñu ngi lay xaar. xale bi daal dem bi mu jëmee ñëw ne papaam man kat bi ma demee si fee nga xamante ni mooy musée bi liñ ma fay uute nag liñ ma doon fay fii de. mu ne ko waaw mu ne ko ñaata lañ ma fay mu ne ko 1 million lañ ma fay ci montre bi. papa ji ne ko waa baax na waaye nag joxuma loon montre pour nga dem jaayi ko 1 million boobu doo ko jaayee ndax joxuma loon ko pour nga jaay ko. mu ne ko montre bi li tax ñi nga njëkk a dem fay la ci 3000 ki nga mujjee dem fay la ci 1 million muy musée bi parce que ki nekk ci musée bi dafa xam valeur montre bi te ñi nga njëkk a dem muy horloge bi nekk ci bopp koñ bi ak borom boutique bi nekk ci bopp koñ bi xamuñu valeur montre bi looloo tax bokkuñu luñ la fay. léegi moom leçon bu rëy nag bu nekk ci biir histoire bi. leçon bi lan la leçon bi mooy papa ji dafa tegal xale bi ne ko après li ma la bëgg a jox foofu comme leçon mooy fépp foo xamante ne xamuñ sa valeur bu fa dem parce que boo nekkee foo xam ne xamuñ sa valeur toujours dañ lay sous-estimer te boo nekkee foo xam ne xamuñ sa valeur bu yàggee da ngay perte sa valeur te ma lay digal tam bul dem wala ngay fréquenter
wala ngay nekk wala ngay yàgg foo xamante ni kenn respecté wu la fa ndaxte xamuñu sa valeur loolu li muy indi mooy boo nekkee fu ñu la respecté wul te nga xam ne respecté wuñ la fa xamuñu sa valeur lu muy tekki yow respecté woo sa bopp xamoo sa valeur bopp. kon mbokk yi maa ngi leen jox daje ba beneen pensée positive beneen xalaat bu rafet buñ gisaat ñu war partage ko ak yéen.